Saha. Waaw toogal. Kaja yow. Lu war a wax sax faa ma jàkkaarloo la mun na xaa wax Kaja tax la ñàkk jom. Kaja sama nawle yépp seen gore yi jox nañ leen suukaru koor man nag boobu ba léegi maa ngi xaar joxagoo ma dara lu waral loolu Kaja. ay yaay man de su ma amoon yaa ko te xam dama lay defal te yow loolu sax xam nga ko. nii nag ngeen di def nag di la watal kanam sama doom xaalis bi mu lay jox Kaja foo ko dugal xaalis bi ñu la jox nga nattee ko yow dépasse bi sax nag danga koy waaj. natt man de dugg ma sax si ay natt yaa ma si gis kenn ñëw fi di wax sama yaay mën na nga jox ma natt wala kii mën na nga jox ko natt. sama suukaru koor moom soo ma ko joxul dinañ la fas di nga génn kër gi yow. abal su ma amee de moom dinaa la ko indi incha allah. waaw son Adama naka koor gi mbaa yaa ngi góorgóorlu alhamdulilah wax sa dars bi xam naa léegi waxtu jot ñu dem jumaa ji incha allah te mbaa xanaa ñu ngi woon ci gëm yàlla de gëm yàlla ñaata ponk la juróom-benn ponk la juróom-benn ponk mooy lan ci nasaraan mooy 6 waaw juróom-benn ponk mooy 6 ci nasaraan léegi yan ak yan la benn gëm yàlla. gëm yàlla. gëm malaaka yi. gëm malaaka yi. gëm téere yi. gëm téere yi. gëm yonente yi. gëm yonente yi. gëm alaaxira. gëm alaaxira. gëm ndogal. gëm ndogal waaw ndogal léegi lu ma waxoon ci ndogal lan la daa ma ne bindu laa naan ndogal lu ma ci waxoon ah bindu ma doon waaw ndogal dama ne loon ndogal maam ndogal dafa am ndogal yi nga xam te ni neex nan am ndogal yoo xam te ni néewul ndogal yi neex waaw mooy li mel ni ndogal bu mel ni nga am xew tey ji ndogal bu neex la wala itam nga am dëj ndogal bu xaw a tiis la yooyu lan la waxoon baax na léegi xam naa après kon dañuy ñëw si gëm yàlla décorti ko aleykum salaam wa rahmatullah waa soxna Kaja ñu ngi sant ba alhamdulilah waa yegg si kon soxna Adama nga dem ba si kanam incha allah après nga ñëw jël dars bi am bi baal sa big bi waaw Imaam man de tey daa amoon lu ma bëgg a laaj. daa am loo bëggoon laaj. waaw. lan la yàlla wax ci suukaru koor. suukaru koor. waaw. suukaru koor mooy lan. man kat sama goro bi dama am sonal indi sama suukaru koor indi sama suukaru koor. d'accord je comprends suukaru koor dama def yàlla moom loolu moom yàlla wax ko yónni bi saa sama waxu waaw li yàlla waxut suñu te yónni bi saa sama waxu ko maanaam dañ koy jàppe loo xam te mooy loolu néewul loo xam te néewul dara maanaam dafa nekk aada rek maanaam loo xam te aada la ci diine daal maanaam nit ñi ko aadoo di ko def waaye tamit néewul ne da nga cee war a sacrifice sa bopp di def loo xam te ni mënoo ko ngir lan mais loolu bokku ci koor suukaru koor moom bokku ci. man kat damaa sonal sama suukaru koor daa xamut dafa gis ne nit ñi ñu ngi koy def rek mu def. te itam yéen jigéen ñi moom gàcce ngalaama ndax nit woor ba jant bi soo ñun góor ñi tëdd fi ñu tëdd tey maa ngi tëdd man sama soxna mu ngi fay suuf mi nga defar ndog yi ñu war a ndog maa ngi tëdd fii war a def sama dars kon nag yéen ñi maanaam ko leen weeru koor bi ñu ñaanal leen ci defal leen ci ay ñaan moo ëpp solo fuuf ñu leen teg ay coono ndax maanaam yow Sénégal daal moom mu nekk dëkk boo xamante ni dafa xaw a métti lool ndax da ngay bëgg seel sa jëkkër seel sa doom seel xarit seel béy si kër gi seel ñëpp te maanaam yooyu bokku ci ba ay suukaru koor yooyu yëpp daanaka day coono lay doon si yéen kon nag maam nga góorgóorlu sa sey rek sa goro nag xam naa fa jaar incha allah waxtaan ak moom ba baax na jërëjëf waaw baax na jërëjëf ay waay Sénégal a métti moom daal yéem na ma boo xam ne sa waay yàq rek lañ nekkee